asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuhu mbokki ñu leen nuyu baax di leen ziar seen mbokk Cheikh Mor Tébène moo ñëwaat ak yéen ci beneen vidéo di leen nuyu di leen ziar di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo faral di abonné suñu compte Cheikh Mor bu Tébène di leen ziar bu baax a baax ak ñi nga xam ne abonné gun di wax ñu gën a mën a abonné bu baax a baax ndax macha allah lu am solo la ñuy jàngale jëmale ko ci yeta doomu aadama rawatina wàllum téléphone portable nga xam ne dafa compliqué rawatina application yi nga xam ne dafa jug nekk lu bees nit ñi dëgmal ko soo xamuñu ko ñu fas yéene ko leeral bu baax a baax benn def ci attention bu baax ndax jamono ji dafa naa ñi ciy loru ak ñi ciy weere bëri na trop tey jii li ñu fas yéene indi dafa nekk jàngale bi am solo macha allah defe naa mën nañ ne dina intéressé ñu bëri defe naa ñu bëri si ñuy utiliser WhatsApp xamuñu ko mën na ne 95% yëpp xamuñu ko ñi nga xam ne ñuy utiliser WhatsApp nga xam ne naka la ñu mën a traduire langue comme par exemple tey boo doon bind kenn message français nga xam ne boo ko envoyé arabe la nekk si moom yow ki ngay waxal arabe la dégg yow français nga xam mais boo ko bindee français da nga koy traduire mu nekk arabe au contraire mu nekk noonu moo xam langue yu mën a doon incha allah kon li ñu leen fas yéene wan mooy dañuy dem application bi ñuy utiliser ba pare wax leen ko bu diggee Play Store léegi ñu bind clavier léegi bu ñu bindee clavier yaa ngi gis ne application bi nga xam ne dañ koy def installé ba pare moo nekk nii si ngay dugg clavier application bi la yaa ngi gis nii dama kaa installé ba pare application bi nii la mel moo nekk nii mooy bii nii ñu seen waaw même bi am bee bi tamit baax na bi am bee bi sorewul waaw application bi daal moo nekk nii image bi moo nekk nii daal léegi bu ñu duggee si bu ñu génnee wan leen application bi si menu bi application bi moo nekk nii moo nekk si suuf dem ak contact bi mi ngi nii mini clavier léegi nga dugg si léegi boo duggee gis ne application bi nii la mel léegi clavier bi dama ko def mu nekk si clavier téléphone bi léegi su ma ko bëggee def mu nekk clavier comme application bi mu utiliser wu ko dama si bés léegi génn léegi comme ñu dem WhatsApp léegi bu ñu demee WhatsApp léegi ñu xool benn groupe léegi pour ñu bind xam nga application bi boo ko installé ba pare clavier bi nii la war a mel léegi bu melee nii léegi dañuy ñëw ba fii xam naa am na ay njëriñ yu bëri yu si mën a jëfandikoo mais li ñu amal soxla ñi lañ leen wan incha allah beneen yoon léegi boo ñëwee ba fii yaa ngi gis ne mooy 3 points yu mujj yi am na bu mu dennal bu am ay flèches yoo xam ne dafa wër boobu mooy traduire bi nga bës ko mooy traduire langue bi nga xam ne si ni moo ki ngay waxal li mu dégg léegi ñu passante tuuti léegi gis nga léegi man France laa dégg yow mi dégg français yow langue bi ngay wax yow si langue bi ngay wax moo nekk côté bii waaw yaa ngi gis nii boo gisee koñ bii nii di nga gis ñu bind si France léegi langue foofu noonu yow miy wax li nga dégg moo nga fi def bu fekk arabe nga dégg bu fekk anglais nga dégg langue boo mën a dégg rek moom nga fi def bu fekk chinois bu ma doon rek moo nga si def léegi kon France laa dégg man par exemple ma dugg ma def français ki may waxal côté bii nii yaa ngi gis langue moom bi mu dégg ki ngay waxal bi mu dégg moo xam France la dégg moo xam lu mën a dégg rek waaw nga def ko si comme par exemple ki may waxal arabe la dégg man France laa dégg léegi kon su may bind France laa bind kon su may bind français moom bu demee arabe la nekk si moom léegi mu bind bonjour gis nga mu def marhaban comme noonu la bu fekkee leneen bu fekkoon ne au contraire tamit noonu la demee gis nga marhaban la ko la bindal marhaban nga xam ne si ne mooy bonjour français mooy bonjour marhaban mooy arabe bi ak langue bu ma doon rek yow bi nga dégg mooy nekk nii mooy nekk si côté bi moom bi mu dégg mooy nekk côté bii wasalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu ñu leen nuyu baax di leen ziar seen mbokk Cheikh Mor Tébène beneen vidéo